nees tuuti am jaam boo xamante ni mu ngi yanu bagaanuk cere gi cere jooju nga xamante ni xar mi sëriñ bi waxoon teeñ ca Yaasin moom lañu teg ci kaw cere ji ak ndawal gi maanaam dañoo jël bagaanu cere gi nee na wërale ko ak ndawal gi jël boppam xar bi teg ko ci digg bi ñu egsee maanaam lar bi doon indi cere ji dal di yenneeku ndabul cere li te booba fekk na ci Kajoor bopp moo xam nag la walla xar la waaye lu ñu mën di rey bopp ba lañ ci gën a xeeb doomi buur daaw ko jëfandikoo bi ñu tegee ndab li fekk Lat Sukaabe mi ngi ci kaw garab gi mu daal di fas yéene wàcc ngir bokk ak doomi baayam yooyu ngir ñu xewlu waaye doomi bàyyi ni ko déedéet yow yeggaleel li ngay def rek di nga fi fekk sa wàll dana nu la desalal nun bu nu lekkee ba noppi boo wàccee rek lekk des wi loolu yépp lan lañ ci jublu la ñu doore woon nekke woon ko ak moom te mooy suufeel ko waaye moom mu daal di dégg ndigal des ca kaw garab ga wàccut ñu ni ko boo noppee rek wàcc di nga fi fekk sa wàll li fi des nga lekk ko te loolu itam lekku des ci Kajoor booba ñi ñu yilif rek ñoo ko daan def maanaam ab la wax ñuy woy ay prince kenn xalaatu leen a jox aw des waaye Lat Sukaabe doomi baayam yi toroxal gi ñu koy toroxal li tubaab di wax humiliation ba léegi rek loola ca la ñu nekk Lat Sukaabe daal di toog ci kaw garab gi wàccul waaye am lu ko metti lool waxu leen ko waaye des wiñ ko nar a lekk loo metti na ko waaye waxul dara dafa muñ rek daal di wéyal ab liggéeyam ci kaw garab ga Biram Koddu ak Masamba Koddu daal di tiim cere ji ak ndawal ji di lekk ndawal ga ba mu des bopp ba ñu ni ko sa wàll ngi nii ñu bàyyi la fi mooy boppam xar mi loolu sax ëpp na ci yow lekk nañu ndawal gi léegi boppam xar mi mooy sa wàll boolewu ci ay wax dafa wéyal ab liggéeyam rek ba li mu doon def ci kaw garab gi bi mu eggee la doog a wàcc bi mu wàccee dal di ubbi ndab li ndawal gi fekku ci lu may boppam xar bi mu dal di jëfandikoo boppam xar bi ñu gis ni jaam ak pexeem waaye yàlla ak ab dogalam ndax seen baay bi ko sëriñ bi ne ku lekk boppam xar mi kookaay doon teeñ moo lay wuutu bu amoon sañ-sañ ba walla mu man koo déy doom ya kon Lat Sukaabe du fa fekk boppam xar mi waaye wéye ndigal ak nungu ndigal tax na
bi ko doomi bàyyi toroxale vexé ko li tubaab di wax vexé yéegloo ko ci garab gi te loolu du warteefam mu bëgg a wàcc ñu ne ko déedéet wéyalal liggéey bi saa ba wàcce rek di nga lekk dara la fi desalal amuñu luñ koy desalal lu may bopp bi nga xamante ni ñi ñu yilif ñoo ko war di jëfandikoo te nekke bopp boobu kat li ñuy wër ci bopp xar mi la nekk ndax loolu la sëriñ bi waxoon teeñ ca Yaasin bi mu demee noonu nag Ndat Sukaabe jëfandiku na ci cere ji waaye lekkaale na bopp xar mi ba ñu bàyyi ko ci tool yi seen baay mi ngi yàkkamti ñu dellu siwaat ci kër gi lool ngir mu laaj leen nu ñu def ak ku lekk boppum xar ba bi ñu ñibbisee nag seen baay woo leen ñu ñëw mu laaj leen da ngeen def ca liggéey ba ñu ni ko liggéey ba de liggéey nañ ko Lat Sukaabe bi moom lañu waxoon mu yéeg ci kaw garab gi ñu koy jox ngooñ mi bi ndab li ñëwee itam mu bëgg a wàcc dañ ko ni wéyalal liggéey bi rek dana nu la desalal danu lekkee desalal ko fa boppam xar ma seen baay mel ni dañ koo dóor aw yat ñu ni ko nag ba mu noppee la wàcc ñëw ndagam bopp xar ma rek moo fa desoon ci ndawal moom la Lat Sukaabe lekk nee na seen baay mel ni kuy miir jaaxle lool ci lii ko doomam yi wax ndax sëriñ baa ni woon ku lekk bopp bi moo lay wuutu ñaar ñi mu bëggoon ñu wuutu ko lekkuñu bopp bi ki mu bëggul woon mu wuutu ko kooku moo lekk bopp bi ba tax na teeñ ci Yaasin am lu ko metti lool ci li ko doomam yi wax lan la def dafa daal di waaj rek takk ni day delluwaat ci sëriñ bi nga xamante ni moo ko xoolaloon wax ko li xew ngir sëriñ bi coppat ko ndax la mu bëggoon amut ñi mu bëggoon ñu lekk bopp ba lekkuñu ko Lat Sukaabe lekk bopp bi kon faaw day delluwaat ci sëriñ ba mu xoolaat yëf